salaamaaleykum ñaaw su suñu benn émission waxtaan si xam-xam di amaat mbégte di dalal Serigne Alioune Niang Serigne bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp it di siyaar ñëpp. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex bi. sëñ bi si suñu commentaire yi ba tey dafa am koo xam ne dafa ni ñu moom saa yu amee xew rek xew bi day yàqu mu bëggoon daa ko ci wax ci su amee xew nan lay defati ba organisation bi normal ba doo amatul lu ko yàq. dina am nag yu ma la ci may te it dina am lu ma koy dénk te it dina am yoo xam ne moom tant que nit mu ngi koy def bu xewlee ak xew ma nu mu mënti doy ku ko nar a yàq wala ku ñëw ci xew mi doo fa am benn jafe-jafe te xew mi jàmm dina fa xew jàmm it ku fa ñëw di nga fa indi jàmm te booy dem it di nga yóbbu jàmm. képp koo xam ne am na xew mu ut unk bu dee ak fu mu ko mën a amee. ak unk bi nu mu dee bu geen gi daggee baax na bu daggul baax na mu xool ci wosi mooy osi fi ñuy teg cini. mu gas foofu mu suul ko fa benn rek doy na. même bu nekkee fukki cin lañ fay teg garaaw. na ut benn unk rek mu gas fa bu mu xóot mu suul ko fa incha allahu rabbi kenn du lekk ci xew mi di am jafe-jafe kenn du lekk ci xew mi di feebar kenn du lekk ci xew mi di ñibbi ak jafe-jafe yi biir te képp ku nar yàq xew mi di nga wax. waaw ku mu mënti doon wala mag ñi daan nañ ko def daan jël signeel der bi gas ko ci buntu kër gi. suul ko fa képp koo xam ne yàq ko fa tax a jug incha allahu rabbi ak yàqam du sotti. te ki nga xam ne nag dafa am xew. tiit ci xew mi lool xew mi di jub si mu ragal la nga xam ni mooy tax xew mi sotti mën koo jafe muy alal ji na fexe def li ma waxoon rek salaatu faatee téeméer latif junni dégg nga bu bañee jafe-jafe am si xew mi wala mu bañ xew mi jural ko bor na def loolu bu bëggee nag xew mi nag ànd ak alalu boppam xale bi buy ñëw indaale alalu boppam day def latif junni def salaatu faatiha téeméer ñaan soxla si mu ne bu ko defee xew mi dana ko xew ci jàmm te alal ji du xam fu muy jóge te du ci amee bor dégg nga yooyu lu jara def ndax mu jarabun shahiixan la loo xam ne dañ koo def gis moom bu dul xew sax ci loo ko def moom danga ci sant bu baax dégg nga yooyu na ko nit ñi di def seen xew yi mu ne te it ki nga xam ne day takk soxna la ma waxoon rek laay waxaat mu ne ndaxte am na jigéen ñoo xam ne ku ko takk ñu robi la mun xaaral ma ñëw ku ko takk ñu robi la balaa ngaa dugg si soxna bay talim xew nañ ko seet te sëriñ si dinaa leen jox benn message nañuy bàyyi di seetal nit seetu baax na rek na def ndax lu baax la déedéet bu baaxee ne ko baax na bu baaxul ne ko génnal am na jigéen ñoo xam ne ña ngi naan la takk ma waaye boo leen di takk ñu lay robi am jigéen ñoo xam ne ña ngi naan la takk ma waaye balaa nga leen a takk na nga ci def ñaan lu ko mooy loo amoon da nga dem bañu xeeb la waaw da nga daan dégg mag ñi ku takk soxna am ak ubbeeku goo xam ne yow mujj gi da lay yéem moo tax ma lay wax saa su nekk nit ñi nañuy fonk di wutum kaaraange saa yi ñaar laa lay waxal gis nga nit ki bu amee kaaraange dëgg ay caaxaan daaneelu ko de ma ngi mel ni guy ji nit ki jóge fee di daw ay xel ne day mbëkk guy gi ba mu daanu boppam may toj rek ay guy gi moom loolu du moo koy daaneel kon it loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax kaaraange dafa baax muy góor di jigéen di mag di ndaw kon na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax te di am benn message bu ndaw boo xam ne dinaa ko lancer jeunesse yi gis sa ndaw lu si bàyyiwul ñaar ñett ñeenti juróom koo gis ne ko dama laa wallahi da nga ne dama laal koo waru talaa na ko ndaw ñi di bàyyi am na jigéen ñoo xam ne romb ba fa la tudd waaw budul ñaan budul nangam ak nangam romb ba fa la tudd seeni problème bëri na bëri waay goo xam ne ku leen takk yalwaani lépp la ñuy boole gaaf gu bon ñàkk déggal ay waajur ñàkk respecté kenn te fonk àdduna lool jigéen bu fonkee àdduna bawal mag ñi lan la ñuy wax ku ne la ana sa seetu daaw bi nga ne seet te ñu ne la seet ba baaxul waaw seet moom naa nga war a fàtte loo ca mënti def te seet waltu laa jural ak jafe-jafe ndax sëy barke moo taxoon kon na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax ci mbirum sëy moom la ñuy continuer ba tey ndax dañu doon laaj rek jigéen boo xam ne dafa toog ay ati at ba jamono bi li koy teree yegg ménopause taxu koo yàgg mu bëgg am jëkkër bëgg sëy nan lay def waaw jëkkër moom daanaka ñëpp loolu lañ yal na yàlla barkeel. amiin ak Sëñ Tuubaa. yal na yàlla barkeel
ndax loolu rek mooy li neex ndeysaan. waaw moo tax yii nag da bëgg naa la koo may. ki nga xam ni yàlla dafa dogal. waaw bu nekkee rab teewu ko. cat teewu ko liggéey teewu ko mën naa def lii ma lay wax. ku fexe ku la bindal alam nasara 17 fois nga boole ko xobu caxat di ko sangoo di nga am jabar wala di nga am jëkkër. waaw loolu moom képp ku ko def da nga ci gis résultat yu la yéem waaye nag daal bu xawee boo ci tiit nag moom boobaa ñu jox la wuurul rek mu gaaw génn kër gi. waaw te nag li ci yéeme. xam nga bëri na ñaan yoo xam ne dina tax nga am jëkkër wala jabar waaye ba ngay am du moo lay gën a waaye bii xam nga lu ci gën a yéeme xam nga tey nga am jëkkër joo xam ne yow na lay bëggee góor musula ko bëggee yombut. te nag maa ngi am benn message bu may lancer gis nga jigéen man gis naa nit ki bu sonnee ci yow ba am ñu présenté wu du benn du ñaar du ñett ndax mës nañ cee am cas. ba mujj dañ koo bindalaat beneen mbir pour indil ko bayra góor mu tànn ba gis ba mu doy ko ñu doon di ko kiiwaat waaye dolli na. waaye nag dafa am lu may lancer message gis nga nit ki bu la nit bëggee ba ne la yow bu ma la takkee may la oto kooku baax na demal sëy gis nga waaye nga tourné naan non c'est-à-dire dafa commencé kii dafa commencé kaa déedéet loolu amu ci njariñ. li ci am njariñ muy bëgg na la ba nga jaral ko mu yëkkati alalam te ba nga ko defulee gisoo woon kenn. moo tax gis nga nit ki te ku la na ñamee takk sax booleeg yow ak say doom yor la dafay umbatu. waaw moo tax jigéen ñi foofu nañ fay góorgóor ñun ñaan rek lañ mën li ñu mën mooy ñaanal leen ngeen am jëkkër ju baax am ñu présenté wu ñu baax. xam nga lan moo gën a garaaw mooy sëy boo xam ne dootu tas ndax man ñaan bi ku ma ko jox doo tas ba illee yow mi di doo tas kay moom dañ lay fay suul rek. wala nga suul fa waaye moom tas mukk munu ne tas moom da nga koy dégg rek. te nag kër gi am na fi loo xam ne mooy la mu sër gujji jigéen ju ko takk doo am wujju de. ah sëñ bi kooku moom du baax si gars yi de. fekk suñ tuwaa yàlla na yàlla bàjkeen. yàlla na yàlla bàjkeen. xam nga da nga koy wax ndeysaan gars yëpp critiqué. non bàyyi gars yi nangam ak ne. góor moom boo bëggee mu mere la rek ne ko doo ñaareel. dégg nga. waaw te sama nijaay ndeysaan danaan ma borom benn jabar. ndeysaan paa bi du mu mën a toj nee na néew buñ dul sang la ndax day raglu day ñàngal buy dee. góoru benn jabar. waaw day yàlla si yàlla ñàngal buy dee. ku bëgg a bëri jabar am na fii ñaar. waaw mag ñi nee nañ moom bu aawa tawloo nga teg si ñaareel bu ñaareel tawloo nga teg si ñetteel. waaw te nag da ngay am lu lay njore. waaw c'est que mu ngi ci daara ji. da ngay bëri jabar mu neex mu naqari. ay jabar moom da lay yomb lool te moo des xam nga ni si tay si lañ koy liggéey. fu nekk la ñuy laal. dégg nga te nag boo amee aaw balaa moo yàgg nga ñaareel boo amee ñaareel balaa moo yàgg nga aaw. nga nef ko balaa moo bu jabar dañ koy nef. takk boo naree takk benn toog lu yàgg rek toogal ba si kanam ba man. ndax jabar boo ko nefee rek jàmm am. waaye boo ko nefut nga dem ba jëm mag ñu tolloog say doom kër ga jafe-jafe mën na faa xaw a bëri. dégg nga. ndax yàlla boo njabootee nag jigéen takk jabar yoo xam ne ay gone lañ ñu ñoom. coow dalay sonal lool. te boobaa du ko jar ndax mënoo dàq sa son. mënoo dàq it say doom. ndax sa deret. waaw moo tax yooyu na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax. dégg nga. waaw na ci nit ñi kenn ku nekk di bàyyi xel. jabar góor daf ko war a bari le waaw moo waral nit ki na ko bàyyi xel bu baax jigéen moom na taaru yaru ba noppi dal. waaw jigéen ñaar laa lay wax bu ubbeekoo ba ëpp baaxut bu ubbeekuwul baaxut. waaw daraam du ci ëpp gis na jigéen ju baax dana waral góor lu ñàkk jigéen ju baax dana waral góor lu gaaw màggat. jigéen ju baax dana waral góor lu dund finna jigéen ju baax dana waral mbiru àdduna loo ci laal mu nooy kon yàlla nañu ko yàlla may. may ko ñi ñuy dégg te may ko mbooloo mi julli ak julliti jullit. dégg nga te defar réew mi def fi jàmm bu baax. dégg nga. jërëjëf Cheikh bi mu cëg ma sekk. waa kay mu nekkoon suñu émission waxtaan si xam-xam di nuyu borom Amérique ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 dinañ jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.